ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. di nuyu sama yaa góor yi di leen ñaanal jàmm ak xéwal di nga ñaanal moom jàmm ju yaatu wala wér la donc kii la ñu wax ni xool dootoo ko defati jaar na tëggee dugal na tëggee dem na ne waa ni xuus mbalit loolu lépp génnoon ni góor yow la caati jokkul xamal na yow jàpp na yaa dugg dugg tëggee ngay ñàngal waaye man yéeme ma de ku ne nekk fi di wax di mbara di ngandalu nga ne bu njëkkoon ci yow ba jaaree si bu tëggee booy bi bu njëkkoon si moom ba jaaree si bu tëggee parce que maam Seera Fall maa ngi doon tëggee ku dellu si loolu ku kan yow boo mu jël ay jërëjëf la Rose maa ngi lay nuyu baax dina jox sa wàccuwaay bu baax a baax te dégg kàddu jox ñu wax nee na boo tàmbalee woon ci moom kon doo am ak maa ngi lay salaamaaleykum waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si di gërëm suñuy ñaari waajur ñoo ngi sant sama yaay maa ngi sant sama yaay bu baax di sant sama yaay di sant sama yaay maa ngi sant sama baax maa ngi ñaanal sama sëriñ Babacar Si yal na yàlla yokki leer suñ bay si Abdou yal na fa yàlla bàyyi suñ bay si Mansour yal na ko fa yàlla bàyyi ak njabootu Tuubaa gépp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa réew Efet suñ sëriñ ba si Abdou am na lu daan wax mu ne bis boo leen tëralee daayira te jigéen ñi bokk na ci daayira boobu du nekk ndax ñoo daax a sañse ñoo daax a saraxe fi ngeen téye noonu téye leen bu baax bu leen fa bàyyi de incha allah lépp sànq damaa wax daa war a jom solo mu ne la damaa ñaaw damaa ñàngalu ma de billaahi sama papa ñàngal moo fa gën a ñaaw sànq da may ñàngal sànq ne damay ñàngal waaw loolu mën naa ne mais sànq daa am lu waxtu wax mu ne man bi ma duggee tëggee dama ko faa laalu ma ko champion bu nekk bëri naa ko tëggee ba si Ngalla Dieyla damaa dégg ñu ne ku kontaan nga écrit ba mu jàpp belee sa la te billaahi ñu jàppante bu bëri nga ne bu jàppante moom bu dee bëri rek li ma waxoon laay waxaat tey ku dàq bëri koo ëpp doole koo ëpp supporté yàlla na ko yàlla may dem ku dàq fecc yàlla na ko yàlla may dem loolu laay wax billaahi wallaahi musuma wax dégg nga lu ba dégg naa loolu wax leen badu waaye kii loolu wax noonu léegi bu ñëwee dafa fekk lu gën a métti loolu barki alxuraanul karim laa lay waatal parce que kii buñ jàppante wala ma ñu ñibbi kii buñ jàppante ma libéré ka essentiel mu ñibbi waat fi mu jógee su xorom sa bari soosu mu jógee kii bu dul xorom sa du lekk ceeb bu dul xorom sa du lekk ceeb xorom sa moo koy tax muy lekk ceeb mën ngaa def lépp ba mu des mais boo ci deful xorom du dem noonu nga xamante dëgg. boo ci demee géej mu saf xorom boo ci demee géej mu saf xorom saa seen xorom soosu ñu dem soxlaa seen ceeb. mënoo muusa ko mu ceeb ma ragal la. billaahi amoo fi mu xeexal man. waaw yow bul or waaw bul or war mi suivre bul or ku arrière laa la ku arrière tegal sa reliquat ba teg sama reliquat ku arrière di jël sa reliquat jox morom bi te boo taxaw dina la jam gauche droite dina la jox benn par benn boo dañuy musique engrais lu neex parce que sëñ Bamba dañuy saawul dama ne 20 minutes la waa réew avec 20 minutes la 20 minutes la 10 minutes laa la wax nan taxaw ma moom ñu bagaar xara ba daal beneen 10 minutes bi nañ jàpp bëri nee na moom ma dàq bëri nee na ma kaa daan nee na mën naa dem laale baabu góor nga ma
booy man ma doon ñëw di xeex daw ma si nii léegi la lu màgg dem jar aju sa lamb yëpp da ngaa taw sa lamb yëpp da ngaa taw waaw da ngay gor amul xeex lu ko waxoo ko léegi amul si lan moo si am xeex baa xam ne nga naa lu ci mën a àttee ñu toog ba jógee ñu àtte lu ci mën a am lamba amul xeex lamba ba xeex suñ bi noonu la nakul yow xeex bi yëpp dina àtte mu ngi taxaw toj ba amee mu àtte loolu xeex dafa am ko la ma fa am na àtte arbitre am dib la yor rek noonu ko àtte arbitre am dib la yor ki nga leneen doo la naan fii ko daw ko génne làmb wala ko daan mais tant que ñoo ngi xeex bu Moussa wax fii yow li ngay wax ni musi na àtte naa la xeex bu or boo ñëwee suuna tànge mais bee balaa bi te tel la wala dafa yem wala. daa wax joo solo nee na ma la caati jokkul nii naa ma ne la kii saraxam benn sarax la muy Manda Fares te léegi waaye Manda Fares la kii saraxam Manda Fares. mooy yaa ngi dégg nga ne waa tëgg seen sarax seen Manda Fares. ah oui ma leen jëndi Manda Fares ma leen jëndi Manda Fares kon Manda Fares la wax. c'est-à-dire sëñ Ba Koumba laa ma Manda Fares na mu si doon dara nga naan ay Manda Fares ay windi gaal bi yow waxoo ay soo ay guro bu weex guro bu xonq ay ginaar yu weex ginaar yu xonq nga naan ay Manda Fares waaw booy doo mu jël waaye du may déglu waaw da ngay bëgg xool dégg nga non pour lii rek ana yàlla ay sox man nii ana yàlla du may bëgg mooy dégg ki nga bëgg boo ma diraase man dafa ne juróom lay caari jokkul champion caari jokkul déglu leen ñu bokk ah cas déglu leen ñu bokk yi nag ñu dem li nga xam ne moom mooy drapeau bi yéen da ngeen am chance da ngeen am chance bu bëri gën a combat Nagay Badou monsieur le frère le 27 ah donc day waaw ma ñu déglu tuuti comme ñu ngi ci mot de la fin bi def nañ ko ba mu rafet bu dara ñaaw que le maire teg le président Diouf Mbaye moom la ñu tuddee drapeau bi kii moo tuddee ODCAV bu Rufisque di doomi Bargny waaye dama ne Diouf tey dafa mel ne tënkee la juddoo muy nit ku baax ku humble koo xam ne ay waxam bëriwul kii du bésum Iba Sow ndax mooy seen rak mooy seen xarit mooy sama xarit Mamadou Sow la ñu woowee sa baay. ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw